waa suñu naar dafa am lu ma jaaxal loolu mu bëggoon la ko laaj. waa suñu naar dafa am lu ma jaaxal loolu mu bëggoon la ko laaj. waa Seydina Ousmane lan la woon lan moo la jaaxal noonu man damay seetlu ne saa yu may julli damay sikk sàkk rek tey su ma sëlmalee du ma damay sikk sàkk naan julli gi mat na wala manqué na loolu lu koy waral. jërëjëf Seydina Ousmane ci sa laaj bi lii de bër nañu dal lool te bëgg nañ ci ay leeral loolu nag li koy waral saa yoo xamee ne julli nga sax ci saa yoo jullee ba pare di sikk sàkk di xool ndax julli gi mat na wala manqué na loolu bokk na ci li koy waral seytaane la. bu fekkee ne saa boo jullee nag mu dal la sopp nañ ci yow saa yoo jullee ba pare nga daal sujjóot ba'da salaam ngir notee ko seytaane ndax loolu bokk na ci jax-jaxe seytaane yi booy julli ngir mu yàqal la moo koy waral. jërëjëf si naar tontu boobu de leer na nañ léegi ba'da salaam moom biñ ko waxee mooy lan. jërëjëf Seydina Ousmane ba'da salaam nag buñ ko waxee saa yoo xamee ne yokk nga dara ci julli gi boo sëlmalee da ngay sujjóot ñaari sujjóot ngir toroxalee ko seytaane loolu mooy jubluwaayam boo ko defee da ngay taayawaat nga daal di sëlmal loolu nag mooy ba'da salaam. jërëjëf xamee ma ko nii de moom kay lii tax may sikki sàkk rek kontaan naa jërëjëf. maa ngi sàkk nga abonné ci chaîne bi ngir ma ñu doole te nga like vidéo bi te nag lépp loo bëgg a laaj mën nga ko laaj ci commentaire yi tey nga partage vidéo bi ñëpp mën cee jariñ ndax lu baax kat ku ko partage yow ak ka def yiw wa yéen a yem kem yiw man dalla ala xayrin fa lahu mislu ajri faa'ilihi